Jibril feeñu woon na yonent bi si ko laaj ay laajam am na lu ci feeñoon lu mel noonu mooy ci mandarga axiru zaman mooy dañ dem ba li gën a ñàkk solo ci ay liggéey moom la ñuy yëkkati ba ci kaw waaye li ëpp solo ci liggéey ñu suufal àdduna doxee noonu ay tey boo gisee li ñu gën a yëkkati ci ay liggéey ak ni ñu gën a suufeel dafa mel ni loolu mu ngi feeñ waaye ci suñu programme ñun di programme président Bassirou Diomaye jox cër njàngum diine ak diine yëpp nag ak jàppale leen ndax jàpp nañ ni liy defar nit ba mun koo delloo société bi mun a jëriñ société bi mu xam diineem te jëfe ko bokk na ci mooy tax luñ ko dénk mu xam ni lii moom moo ko lii fii laa ci war a yem buñ ko dénkul it mu mun a demal boppam ndax li ëpp ci ñu jóge ci daara yi état embauché wu leen joxuñu leen salaire te tey ñoo téye économie réew kon loolu ku bëgg a defar réew fokk nga farataal loolu moo tax ñu def programme bi ñu def ne dañuy jël budget ni ñuy wotee budget la lii pour faju la lii pour njàng la lii pour mbay mi la ñu fexe ba am budget boo xam dañ koy jëmale ci diine ji muy jàppale njàngale diine gi di jàppale defaraat bërëb bi ñuy jaamoo yàlla yooyu yëpp ci programme bi la am na luñ ci commencé sumb moo tax moom mu jël benn directeur général bu mu nommé léegi pour lépp lu jëm ci wàllu diine ñàkkul sax jaar na fi wala dina fi jaar ci tournée yi nga xam ne doon na kon ñu leen di woo ci programme boobu di ci woo mbooleem nitu diine ñu ànd ceeg état jàppale ci état jàppale leen pour ñu def ko programme bu baax boo xam ne dina doon jëriñ kon du ñu guddal kàddu gi am nañu mbégte lool ci teew fii am yaakaar yi nii li ñu tax a jóg yàlla na ci def barke bu bëree bëri comme programme bi mu ngi ñuy xaar di leen gërëm di leen sant bu baax ci ñi ngeen ñu dalal ñu ci alquran bu tedd gi xale yi jàng dalal ñu ci bayt yu rafet yi nga xam ne xale yi jàng nañ ko fi yàlla na yàlla yokk seen wér-gu-yaram bàyyi leen suñu kanam bi yàgg ngeen ñuy ñaanal di ñu bette waaye surtout di continuer du am solo li nga xam ne doon ngeen ko ci waajur te di ci def mu ngeen mun a def pour fur ko yàlla na ko yàlla yombal asalaamaaleykum wa rahmatulah. waaleykum salaam wa rahmatulah wa barakatuh. mu ngi leen di delloo nuyoo di leen nuyu président de la République monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye di nuyu mbooloo mi nga àndal